أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وصلى الله على مولانا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أهل الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara beneen yoon di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm wàccee ci ñun barkeeb Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wa nafaana bi. moom mi nga xam ne moom rekk lañ bëgg, moom mi nga xam ne moom rekk lañ topp, moom mi nga xam ne moom rekk lañ sopp. su ko defee ñu nekk ci weeram muy weer wu bari barke. ñu ñaan yàlla barke bi nekk ci weer wi, barke bi nekk ci borom weer wi yépp yàlla na ko yàlla dotti ci ñun, mu law ba àgg ci sunuy soppe, sunuy xarit, sunuy mbokk, sunuy am di jàmm, sunuy bërëb, sunuy waxtu bi himmati mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wa nafaana bi. su ko defee nag insha allahu taala ñu ñëw ci suñ durusul wasaaya yi ñu doon séq ak yéen gannaaw boo xamee ne taxaw na ab diir ndég déplacement yoo xam ne ñu ngi ko doon def te ñu gisoon ne mënuñ ko boole ak darsu bi. loolu moo taxoon ñu xawoon koo arrêté tuuti, waaye ala kulli xaal jamono bu nekk doon na nekk suñu yéene bu ñu amee jot rek daal di koy continuer, ndax ñu baree bari dañuy woo dañu laaj darsu bi. moo tax jamono bu nekk rek ñuy mébét bu ñu amee jot daal di koy def. ala kulli xaal Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wa nafaana bihi dafa wax ju am solo joo xam ne ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel. fi nga xam ne fi laa tëje woon ci darsu bi paase nga xam ne mooy darsu fukkeel ci suñ durusul wasaaya, ci waxtaane yiñ doon def di ci waxtaane màndargaay boroom jamono. waxoon naa leen ne mboolem ñi ngeen gis tey ci Sénégal laay wax ñuy woote woo ne ñoom ñooy boroom jamono, ñooy xalifa yàlla, ñi naan ñooy xalifa Cheikh Ibrahim, kenn ku nekk di xool la ngay wax ngir bëgg arnaake ñale neex. dama ne ñoo ñépp ba léegi ñu nga ca lañ nekkoon avant ñuy ñëw ci feeba bi, te loolu ñi xam te toppuñ seen bakkan xam nañ loolu. mboolem ñi ngeen dégg ñu ne ci feeta bi di rey nit ñi wax ju bari ji woote, ñoom ñépp laa wax ñu nga ci seen yoonu baay ya ba léegi, ñu nga ci seen yoonu maam ya ba léegi, ñu nga ci seen yoonu sëriñ sëñ jàppoon avant ñu ñëw ci Cheikh Ibrahim ba léegi. Cheikh Ibrahim dafa wax ne xadaari min da'wa iftiraa'i fa hi haqqan tadullu ala radaka fa inna almayna min hurrin qabihun wa nisbatuhu li mawlana xashaaka wa kullun yaddaci wisaala layla wa layla la tuqirru lahum bidaka fa waylaka mal baqaa'u dalilu waslin fa tub min daa li mawlana hadaaka wa inna lil muhaymini tumma inna ilayhi raaji'uuna wayhataaka wa inna lil muhaymini tumma inna ilayhi raaji'uuna wa wayhataaka. Cheikh Ibrahim es ne maa ngi lay moytuloo, encore une fois maa ngi lay moytuloo wootey caaxaan, ndax dëgg-dëgg wootey caaxaan dafay màndargaal, dafay tegtale na yow mi koy def, dafay tegtale na yow mi koy def ci alkande nga jëm. te yaakaar naa képp ku jëm ci alkande, ku la topp ci alkande la jëm. Cheikh Ibrahim ne fen lu bon la ci gor, rawatina su fekkee ne fen wi danga ko askan yàlla subhanahu wa taala, gën naa bonati. mu ne ku nekk nag mu ngi woote ne moom am na contact ak Layla, jokkoona ak Layla, àgg na ca Layla, waaye Layla ci boppam saxalut loolu. Layla saxalut ne ñiy wax ne jokkoo nañu ak moom
mu ne nag toskore sa mu ne dëgg-dëgg ak des bokkut ci liy tegtali na yow mi am nga àgg ci yàlla. tuubal loolu noonu ñeel sa borom mi nga xam ne moo la gindi. loolu dinañ ci taxaw insha allahu expliquer ko bayti boobu. bàyyi na ñun ñépp ci yàlla lañ jóge, yàlla mi almuhaymin, te ci moom lañuy dellu. mu ne dégg nga wa wayha taaka. war nañ bàyyi xel bu baax ci waxi Cheikh Ibrahim Niass yi, rawatina bayti bi fa waylaka mal baqaau dalilu waslin fa tub min dha li mawlana hashaka. dëgg-dëgg Cheikh Ibrahim nee na su fekkoon ne yow am nga jeex dëgg-dëgg ci yàlla, du des ci yow dégg nga kuy woote, waaye du des ci nekk gi lu ñuy woote. kañ ngay woote mooy su fekkee ne yow dese nga dara ci fanaa u yow ci sa bopp, ba pare itam loolu te loolu mooy dégg nga alxayriyatu, ba pare desal nga dara ci wujud bi looy woote, te loolu mooy alxayru mooy leneen lu dul yàlla te yow bokk goo ci. alxayriyatu mooy dégg nga lu dul yàlla te yow nga bokk ci. Cheikh Tidiane nee na wëlu yàlla yu jiitu mënoon nañoo dégg nga dem ba effacer xayru, waaye li doon li jafe ci ñoom mooy dem ba effacer xayriyatu. moo tax Baay wax ca lettre ba wa nafsuka min jumlatil xalqi. waat su ko defee loolu lu jar a bàyyi xel la, loo xam ne ñëpp war nañ cey gëstu, war nañ cey xool, war nañ koo jàngat itam, ndax day lu am solo la. kon nag Cheikh Ibrahim Niass ne fa waylaka mal baqaau dalilu waslin fa tub min dha li mawlana hashaka. dëgg-dëgg bokkut ci liy tegtale ne yow mi am nga àgg ci yàlla nga desal ci sa bopp dara ba mën a taxaw di woote, mooy gis sa bopp, wala nga desal ci wujud bi dara looy woote. loolu danañ ko jàng ci Cheikh Ibrahim Niass mi wax ne fa dal abdu fanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa illa al mustafa lil munaqili wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadun wa ma huwa illa ma wara al aqabili. jaam bi ngeen di gis di Cheikh Ibrahim, jaam bi di barhama day moom amul lenn lu des ci moom, jeex na takk. dégg nga soo ko xoolee daal doo gis lu dul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. mu dem ba yàgg na soo ko xoolee doo gis kudut Ahmad, waaye soo ko xoolee doo gis kudut wala ludut la nekk ca gannaaw dégg nga wax ya. Cheikh Ibrahim wax na ci beneen waxam ne alayhi salaatullahi tumma salaamuhu li taaha masiri wa huwa minhu hibaa'i asiru bihi lillahi jalla jalaaluhu wa fustu bi jam'in hiina tamma fanaa'i. dégg nga asiru bihi lillahi jalla jalaaluhu wa fustu bi jam'in hiina tamma fanaa'i fa xayyama qalbi inda ahmada laa ura amilu ila al axyaari ba'da baqaa'i ara kulla shay'in ma xala allaha baatilan fa xaqqa yaqiini id amaata ghitaa'i alayhi salaatullahi tumma salaamuhu bi taaha sururi bil amini ghinaai. waaw lii yépp boo ko boolee li muy jàngale rek mooy ne Cheikh Ibrahim Niass mi mucc na ci woote yi nga xam ne nit ñaa ngi koy def. te li muy tegtal rek mooy ne bu fekkee ne alfana bi nit ki di woote ci yàlla dëgg la ci moom, su boobaa dégg nga du deseti ci moom lu muy woote wala kuy woote. moo tax Baay wax ne asiru bihi lillahi jalla jalaaluhu wa fustu bi jam'in hiina tamma fanaa'i fa xayyama qalbi inda ahmada laa ura amilu ila al axyaari. dëgg-dëgg yow ci sa bopp ci axyaar nga bokk, maqaama yi ngay woote ci axyaar la bokk. moo tax Baay na fa xayyama qalbi inda ahmada laa ura amilu ila al axyaari ba'da baqaa'i.
waaw mu ngay wax fële ca Cheikh Moustapha Thierno Thiam ne ko axrij jamiil xalqi min muamalatika maal xaqi wa nafsuka min jumlatil xalqi. dégg nga bàyyi ne ara kulla cheyin ma xala allaha batila fa xaq yaqini id amaata xitaayi alayhi salatullahi tuma salaamuhu bi taaha sururi bil amini ginaayi. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu masta woote. Cheikh Ibrahim lim nekkoon daawa la mais du daawa. dégg nga li gaa yi nekk kay mooy daawa ay diaaya yoo xam ne teguñ ko fenn te Cheikh Ibrahim tere ko. da ngay dégg ñu naan yenent yàlla Muhammad dafa woote, Mawlana Cheikh Tidiane dafa woote, Cheikh Ibrahim Niass dafa woote. kun woote mënul ñàkk. yenent yàlla Muhammad li mu def du woote, Mawlana Cheikh Tidiane li mu def du woote, Mawlana Cheikh Ibrahim li mu def du woote. dégg nga ñoom ci daawa lañ nekkuñ ci ay daawa. dégg nga loolu ñu koy wax dañ koy wax ngir dégg nga dëggal seen dégg nga caaxaan yi nga xam ne ci lañ nekk, bëgg ci arnaque ñi nga xam ne seytaane jot leen a këf te yëguñu ko. waaw seytaane jot leen a mën te yëguñu ko. moo xam ay borom mi xam-xam lañ, moo xam ay borom mi ndombo tànk lañ, moo xam parce que seytaane kenn mënta mucc ci moom. képp koo xam ne danga bëgg bakkan te sa jeex ci yàlla wérut, dëgg-dëgg seytaane mucc goo ci seytaane pour mu galgal la. lii firndeel na Cheikh Ibrahim Niass mucc na ci woote yi ñu koy askan bëgg sukkandiku ci ne moom woote na, yonent bi woote na, Cheikh Tidiane woote na, Cheikh Ibrahim woote na. Cheikh Ibrahim dama ne mucc na ci woote. lim def kenn du ko tuddee woote. fa inna hadha al ilma kaana indi mundu muddatin tawila wa ma samia minni ahadun ma yadulluhu ala anna indi ilman xaasan min saairi ahbaabi xatta ata amrullahi taala wa ahmaduhu wa ashkuruhu ala dalika. Cheikh Ibrahim ñu ne xam-xam bii ngeen di dégg nga ngëwte nekkoon na ci man diir bu yàgg-yàgg, te ñi ma jege lool ma suñoo xam ne am na ci man xam-xam bu ni mel. dégg nga ci mboolem nag sama soppe yi ma waroon nekk ak man di jonjog man xatta ata amrullahi ba yàlla ñëw ak mbiram, te maa ngi koy sant ci loolu di ko ci gërëm. Cheikh Ibrahim wax na ci diiwaanam ne raqiitu dural arfaani min sirri hubbihi waruttu siaabal mudilaati wala daawa. yéeg naa njolloxtanu xam yàlla, dégg nga ci secret bëgg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, waaye tàggat naa mboolem jafe-jafe yi ci sama kanam ci sama yoon. loolu maa ngi leen koy wax waaye wala daawa. li ma def nii du daawa. kon Cheikh Ibrahim Niass du lim doon def noonu kenn du ko tuddee daawa. naka la nit di taxawee di wax ne man nit laa gannaaw bu ñëpp xamee ne yow nit nga, yow nga xam ne nit nga, jaratul ngay taxaw di yëkkati sa loxo yi ne man nit laa, jaratu ko. képp ku toog ci présidence riasa, képp ku nekk président, dégg nga kooku li ko yitteel mooy mu àtte, mais du ko yitteelati mu yëkkati loxo naan maay président, man maay président, ndax loolu xam nañ ko ba pare. gis nga soo nekkee borom jamono am na leneen loolu yitteel loo gën a tal ci dajale nit ñi, yëkkati sa loxo di fëgg sa dënn di wax sa sant ki yu ni mel, dégg nga di wane say màndarga, di wane say mbiri say xarbaax ak say may say nangam ak say nangam, di wax ne maay lii. leneen ngay tal. waaw koo fi gis mu bëri coow, bëri programme ak organisation boole ko di woote ne mooy xalifa yàlla ak mooy mahdi ak mooy nangam ak nangam, ci boppam la nekk, dafay naxaate. maqaama yi ku ko yàlla dénk am na leneen looy tal. dégg nga loolu mooy wax ji. ko xas ba nekk président nekk nga ko, jaratul ngay dajale nit ñi naan leen may président. waaw borom jamono, dégg nga dëgg-dëgg boo ko nekkee, loolu màndarga yi dafay feeñ ci yow. waaw loolu nag ci yàlla la gën a walillahi almathalul aala. waaw màndarga yi dafay feeñ ci yow, dafay feeñ ci sa yëngatu, feeñ ci sa dal, feeñ ci say xaal, feeñ ci say tukki, feeñ ci say wax, feeñ ci dégg nga ci sa lépp, ci sa noppi, feeñ ci sa waxtu, feeñ ci sa jamono, feeñ ci sa temps, feeñ ci sa bërëb, feeñ ci ñi la wër, dégg nga feeñ ci sa teggiin, feeñ ci sa xorma.
dégg nga feeñ ci sag teey ak sag mbaax inna fiika xaslatayni yuhibuhuma allahu wa rasuluhu alxilmu wa anaat sadaqa rasulu sallallahu alayhi wa sallam képp ku doon boroom jamono dana feeñ ci yow ay màndargaam du jar ngay taxaw naan maay boroom jamono maay lii maay xalifa yàlla maay xalifa baay maa yor lii maa yor la waaw kay waaye nag du ñàkk léeg-léeg mu ubbi fenêtre dégg nga tudd may yi ko yàlla may comme niñ ko si waaye mu ngi koy def ci cadre sant yàlla ak gërëm yàlla mi nga xam ne moom mooy ku aji dogal ji nga xam ne moom du ci dara borom jamono du dara ci moom du dara ci mbir moomu nekk ci moom borom jamono xalifa yàlla aadama yàlla déclaré na xalifaam def ko ne xalifaam la mais aadama du ci dara dégg nga toppee ko nag ba ci yonent Yàlla Muhammad du ci dara ba ci Cheikh Ibrahim du ci dara ku nag bu ñu gisee kuy fuggaleku di fëgg dënnam dégg nga di yaawi di rey nañ ak wax ju bari dañuy xam ne moom dégg nga ci caaxaan la nekk rek waaw ñi xam nag ñi am basira dañ comprendre mais ñi nga xam ne dañoo bëgg àdduna gëm mbooloo xam nga bu dee mbooloo diw sàngam a ngi fii diw sàngam pourtant du jullit de waaye ku ko ëpp mbooloo Sénégal diw sàngam ak diw sàngam ñu ngi foofu wala ñu ngi Sénégal dégg nga duñ ay tijaan de ay jullit lañ mais ku leen ëpp mbooloo diw sàngam ak diw sàngam ay tijaan lañ duñu ay taalibe Cheikh Ibrahima mais ku leen ëpp mbooloo Sénégal kon affaire bi est-ce que ci mbooloo lañ koy natt est-ce que ci wax ju bari lañ koy natt est-ce que ci ay kaalaaki mbaxanaaki dara lañ koy natt est-ce que ci ay oto ki ay kër lañ koy natt déedéet mbir yi duñ ko natt ci loolu yàlla passé na foofu waaw fa hal absarat aynaaka ahla fa hal absarat aynaaka misliya sairan suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu waxi Cheikh Ibrahim la dégg nga yii wax la yoo xam ne mu ngi ko wax ci cadre sant yàlla ubbi fenêtre pour dimbala ñenn ñu gis ma xama bi ko yàlla may dégg nga alhamdulillahi nachatu tahira ma qultu faxran bal nataqtu shakira nafsul muluki xaalatul miskini lakinani ashku liman yuskini wax yépp daal dafay tegtale rek ne dëgg-dëgg kooku mën naa wax ci cadre sant yàlla ma kuntu ahlan wahum raawni ahlan lidalika fa sirtu ahla yàlla nga damay dégg topp bi himmati mola Cheikh Ibrahim Niass hakada wa illa fala la tariqul jiddi aw tariqal jiddi gayra tariqil hazali dégg nga fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa qul innama ana min almundirina sadaqa allahu alazim alhamdu awalu daawana wa axiruha walhamdulillahi min hin ila hin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh